bismillahi irrahmani irrahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu xawli. bokk ñu déglu asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asbaxnaa wa asbaxal mulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. allahumma inna nasaluka xayra ma fi hadal yawm wa xayra ma baad wa naudu bika min sharri ma fi hadal yawm wa sharri ma baad wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. mbokk yi Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar jot waxtu wi dellu suna ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan jaamu ci réew mi ak réew yi ko wër. jaajëf laaj sëñ Mbàkke si la mu nekkoon ci jataay bi ñaanal ko tawfiix sutura ak teraanga ak poche def dara. niñ ko baax di defee fajaru àjjuma mooy ànd ak yéen ci ar-risaala di ay jataay yoo xam ne dañ ciy jàng lu jëm ci wàllu fiq. tabaarakallahu ñëwoon nañ ci at-tatawwu mooy julli yi nga xam ne julli coobarew la, day neex nit ki mu def ko, mu neex ko mu bàyyi ko te du ci am benn bàkkaar. waaye ki koy def nag mooy ëpp tuyaaba ki ko dul def. ñu doon ko lim ba limoon ci yi nga xam ne mu akkada la yu dëgër ak yi nga xam ne xayru mu akkada tollut noonu. gisoon nañ ci lu mel ni julli gu yoor yoor wolof naan ko fay naange. gisoon nañ ci julli istixaara, waxuma listixaar nag gi nga xam ne moom la nogay xam. istixaara mooy kuy bëgg a def dara tànnloo yàlla la gën. gisoon nañ salaatu tasbix moom tamit. gisoon nañ salaatul xaaja mooy julli ko am aajo bëgg sul borom fajal la aajo ja. gisoon nañ salaatu tawba te mooy julli kuy tuub. tey sunu bind mi ngi jëm ci salaatul kusuuf. salaatul kusuuf shams dana ko def, xamaru dana ko def. léeg-léeg ñeen wax xusuuf naan kusuuf, waaye bu ñu leen boolee benn baat bi mën nañoo ànd. wala fu naan ko jàppum jant wala jàppum weer, jullik jàpp jant wala jullik jàpp weer. weer wi day dem ba mu yàgg suuf si dox digganteem ak jant bi. suuf si dox diggante jant bi ak weer wi, te weer waa ngi jële leeram ci jant bi. kon li dox digganteem ak jant bi day tax ak leeram duutu ca jot, ca loola lay yem. loolu nag léeg-léeg suuf si def ko ñu ne kusuuf am na. waaw jàpp nañ jant bi walla jàpp nañ weer wi. mag ñi nag ñoo ko tudde woon jàppum jant walla jàppum weer, dugal ca seeni yëf ba mën caa orienté aw nit. mag ñi dañ ko daan lépp wax ne weer wi day ay njege maara ko topp, ñoo ko topp di woyaka wax ca kawaka di ko charmeka di ko provoqué. mag ñu ne bu gestoo rek ñu téye ko. waaw nu lañ ko daan waxee. xam naa loolu ci géographie xam nañ ne demewul noonu, waaye bu ko nit dëgg déggaan day wax ne nangam ndax li xew ci àdduna si te nekk ci yooyu. alayhi salaatu salaam dafa daan jàngal nit ñi ne leen yéen benn élément ngeen ci ensemble boobu tudd àdduna. kon élément yooyu ci la jant bi bokk, ci la weer bi bokk, ci la biddiw yi bokk, ak suuf si ak moo tax bu fekkee am na loo xew ci diggante
jant beeg weer beeg suuf si doomu aadama war na caa bokk. waaw moo tax bu ma saana xew jamono yu ne kub Baye Ibra Jéey mooy dem ca jàkk ja di wax ca kaw naan jàpp nañu sunu mbokk mi, nun la ko daan waxee, jàpp nañu sunu mbokk mi. dëkk ba ñu bare génn fekk ko ca jàkk ja ñu daal di julli salaatul kusuuf. waaw léegi nag mën naa xew comme ni ñu dañ jàpp ne benn phénomène la bu xew ci cosmos bi rek, léeg-léeg duñ ko yëgal seen yaram. waaw fekk na war ta deme noonu. al ulamaa dëppoo nañ ci ne julli kusuuf sunna mu akkada la. sunna mu akkada la fi xaqi rijaal wa nisaa. sunna su dëgër la ci kaw góor ñi, waaye sunna su dëgër la ci kaw jigéen ñi. te la gën mooy ñu julli ko jullik mbooloo. bu fekkee jullik mbooloo ga it du ci sart, maanaam mënees na koo jullik mbooloo waaye jullik mbooloo ga du ci sart. su xewee duñ ko noddal, bu xewee duñ ko noddal, duñ wax assalaatu jaamia lañ koy wootee. assalaatu jaamia noonu la noddkat ba di wax ca jàkk ja, assalaatu jaamia. ko defee jumhurul ulama dañoo wax ni julli googu ñaari rakkaa la, waaye rakkaa bu nekk ñaari rukkoo lay am. julli googu ñaari rakkaa la, rakkaa bu ci nekk ñaari rukkoo lay am. doo rukkoo rek dem sëggi, déedéet, da ngay rukkoo siggi ci rukkoo continuer jàng ba ca kanam nga rukkoo waat. jële nañ ci sunu yaay ja Aïchata radiyallahu anha mu ne jant bi mas naa jàpp, xasafati samsu fi xayaati nabi, jamono yi alayhi salaatu salaam mas nañoo jàpp jant bi. alayhi salaatu salaam daal di génn ilal masjid. waaw fa xaama fa kabbara wa saffa nnaas waraa, mu daal di taxaw daal di kabbar, nit ña daal di kabbar ginnaawam. mu jàng njàng mu gudd jàng moo xam ne tuuti kon mu toll ni bàqara. ba njàng ma àggee mu ni allahu akbar daal di jàpp ca óom ya, sëgg ca sëgg bu yàgg lool, ba tuuti kon diir bi mu am ci taxawaay bi tuuti kon mu am ko ci rukoo bi. waaw mu ngoog ba mu daal di yëkkati bopp ba ne sami allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu. daal di taxaw noonu daal di jàngaat njàng mu gudd mu xaw a tol ni njàng mi mu jàngoon ci rakka bu njëkk bi. daal di kàbbar rukkoo jàpp ci óom ya, yàgg ca lool ba mu xaw a tol ni taxawaay ba bi mu taxawoon ca rukkoo ci rakka bu njëkk ba wala rukkoo bu njëkk ba. daal di siggi ne sami allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu, door na nga dem sujjóoti. soo ko seetloo rakka bi am na ñaari sujjóot ak ñaari taxawaay ak ñaari jàng. waaw mu ngoog noonu la ko defee ca rakkaab ñaareel ba, nii mu ko defee nii noonu la ko defee ca rakkaab ñaareel ba. ba nim am arbaa rakaatin ñeenti rakka. waaw hatta stakmala arbaa rakaatin ñeenti rakka. waaw kon ñaari rakka des na ko def, ñeenti rakka des na ko def. wa arba sajdatin ak ñeenti sujjóot. ñana ba mu sëlmalee toogul dara rek njàppum jant ba daal di dañ, mu daal di walbatiku jàkkaarloog nit ñi. mu walbatiku jàkkaarloo ak nit ñi daal di xutba.
ku mel ni al imam Shafii rahimahullah day wax ne xutba boobu charte la ci charti julli njàppum jant mbaa jàppum weer. Abu Hanifa radiyallahu anhu ak imaamu Malik ñu wax ne laa xutba amu ci fi salaatil kusuuf. wa saa xataba rasulu abrada ala man zaama liyarudda ala man zaama anna shamsa kusifat bi sababi mawti ahadi Ibrahim. dañoo wax ne yonent bi xutba boobu mu xutba keroog wax ja xewoon ca pénc ma la bëggoon a jubbanti moo ko taxoon a xutba. loolu la imaam Malik wax, loolu la mbokkam moomu wax moom tam di imaam Ahmed ngoog ñoom ñaar loolu la ñu wax. Abu Hanifa ko ngeen baal ma, Abu Hanifa ak Malik ñoo wax ne amul xutba, ndax xutba keroog ba lu ca woon charte salawaatullahi salaamu alayhi moo doon jubbanti lu xew ca penc ma. Imam Shafi mu ne charte la ca waaw, wallahu taala alam. alayhi salaatu salaam dafa xutba keroog waaw, fa athna ala Allah ma huwa ahlu, mu tagg yàlla bàkk ko ca nañ ko war a taggee ak nañ ko war a bàkkee. xutba ba mu daane inna shamsa wal qamara ayataani min ayatillah azza wa jal laa yanxasifaani li mawti ahadin wala li xayaati fa isaa raaytumuhuma waaw faxtaridu ila salaa aw kama xaala salawatullahi wasalaamu alayhi fafsaxu ngeen baal ma ila salaa rawahul Buxaari wa Muslim. keroog li tax mu xutba nee nañu dafa am doomam ñu wax Ibrahim mu faatu, bés bi niis lool tuuti kon nga ne bay wacc ay ndox, te loolu saa bu ko nit gisee da koy lënkaleeg dara. maanaam tey bu nogay faatu woon, yàlla tere ci waxinu wolof, dëkk bi niis ñu naa bisub nogay bi, déedéet du bisub nogay de, du bisub nogay. Ibrahima mooy doom ji sallallahu alayhi wa sallam dese woon ci góor, mu génn àdduna ci bis bi mu niis tuuti woon nga ne jant bi génnut te ma ngay dal ay ndox. ñëpp naan gone gi bisam bi sedd na, ay gone gee ko seddu dem, ku ci naan moom kay bettuñu ndax baayam nii la demee, yaayam nii la demee, te gone gi ku juboon la wax a wax ba mu jeex. yonent bi ne leen gis ngeen jant bii ak weer wii ay kéemtaani sunu borom la, bokk ci kéemtaanam yu bari. jant bi yëgul faatuk Ibrahima gi, yëgul faatuk keneen. jant bi yëgul juddug Ibrahima gi, yëgul juddub keneen. diw daa judd moo tax mu niis, sunu yonent bi ne leen bu leen gëm loolu mukk. wala diw daa faatu moo tax mu niis, bu leen gëm loolu mukk, dafa tombe rek. te bis bi nogay faatoo ku dem am na jenn waa joo xam ne ma nga faatoo barab sàngam moom it, ndax kooka la jant bi muurul wala nogay la muurul. waaw gis ngeen ko. ala kulli xaal yonent bi keroog imaam Malik ak Abu Hanifa nee nañu looloo waraloon xutbaam ba, jubbanti nit ñi ne leen bàyyi lii li ngeen gëm, bu leen defee ne sama doom jee tax mu niis. waaw inna shamsa wal xamara ayataani min ayatillah azza wa jalla laa yanxasifaani li mawti ahadin wala li xayaati. waaw jant bi ak weer wi
ñaari kéemtaan la ñuy wane na yàllaay yàlla ci kéemtaanam yu bari yi. du ñu muuru ngir daa am ko faatu, du ñu muuru ngir daa am ko judd. su ngeen ko gisee rek daw samp leen seenu xel ngeen dem julli ci. loolu moo sunnaal julli gi. hadis boobu Buxaari na ko ak Muslim. waaw nettaliwaat nañ ñoom ñaar ñooñu ñu jële ci Ibnu Abbas mu ne jant bi dañ koo mas a jàpp ca jamonoy sallallahu alayhi wa sallam mu jóg taxawaay bu gudd, taxawaay boo xam ne mënees na caa jàng suratul baqara ba taxawaay ba àggee mu rukkoo bu gudd daal di siggi ci rukkoo taxawati taxawaay bu gudd. waaw taxawaay bu gudd, taxawaay bii mujj taxaw nag moo xaw a gën a gàtt bu njëkk ba. daal di rukkoo bu gudd, rukkoo bu gudd bi it moo xaw a gën a gàtt rukkoo bu njëkk bi. daal di sujjóot siggiwaat taxawaay bu toll noona, waaw wala bu ko jege. daal di rukkoowaat rukkoo bu gudd bu xaw a toll noona, daal di siggiwaat taxaw bu gudd bu xaw a gën a gàtt bu njëkk bi. daal di rukkoo bu gudd bu xaw a gën a gàtt. daal di sujjóot su man sarafa waqat te jallati shams. mu sëlmaleeg bi jant bi génnee ca njàpp ma benn la. mu ne nag inna samsa wal xamara ayataani min ayatillah laa yaxsifaani li mawti ahadin wala li xayaatihi fa ida raaytumu dalika fadkurullah. mooy leen jant bi ak weer wi ay kéemtaan lañu, ñaari kéemtaan lañu ci kéemtaani yàlla yu bari. du ñu muuru parce que diw dafa faatu, du ñu muuru parce que diw dafa judd. bu ngeen ko gisee fazkurullaha tudd leen yàlla. waaw fazkurullaha tudd leen yàlla, fàttali ko leen yàlla. Ibnu Abdul Barr rahimahullah nee na ñaari addis yi ñu jàng, ñaari addis yi ma jàng te benn bi Buxaari ak Muslim nettali ko, nee na benn bi Ibnu Abbas nettali ko, min asaxi ma ruwiya fi hazal baab. nee na bunt bi ñaari addis yi mooy li gën a wér ci bunt bi. Ibnul Xayyim mu ne as sunna asaxiha asariha al muhkama fi salaatil kusuuf takraaru rukuu fi kulli rakka. Ibnul Xayyim nee na rahimahullah sunna si wér te leer naññ te jub xocc mooy jullit jàppum jant mbaa jàppum weer dañuy baamtu rukuu ba ci rakka bu nekk, ndax hadiisu sunu yaay ja Aïcha ak Ibnu Abbas ak Jaabir ak Ubay ibnu Kaab ak Abdullah ibnu Amr ibnu al-Aas ak Abu Musa al-Ash'ari ñoom ñépp nettali nañu toxale ci sallallahu alayhi wa sallam baamtu rukoo ba ci rakka bu nekk. wala fii raw takraara rukoo akthara adadan wa ajalla wa aqas bi rasulillahi. ñi wax ne ñaari rukoo lañ, ñi wax ne ñaari rukoo lañ ñoo gën a bari te it ñoo gënoon a sës ci sallallahu alayhi wa sallam. te loolu mooy mashabu Malik, loolu mooy mashabu imam Shafii, loolu mooy mashabu imam Ahmad ibnu Hanbal. waa Abu Hanifa nag, Abu Hanifa ñu ne anna salaatal kusuufi rakaataani ala hayati salaatil iidi wal jumaa. Abu Hanifa rahimahullah dafa wax ne jullit jàpp jant beeg jàpp weer wi ñaari rakkaa la ni ñuy jullee julli korite mbaa julli tabaski mbaa julli ajjuma.
ñu ne ko mu ne xadisu Nu'man ibn Bashir la. salla bina rasulullahi fil kusuuf nahwa salaatikum yarka'u wa yasjud rakaatayni xadisu Nu'man ibn Bashir mu ne sallallahu alayhi wa sallam daf leen a mës a jiite ci njàppum jant wala njàppum weer. mu ne ni ngeen di jullee la ko jullee woon. waaw yasjudu muy sujjóot ñaar rakka di ñaan boroomam ba jàppum jant ba dañ. am na beneen hadis xabasatul xilaali mu ne yonente ba sallallahu alayhi wa sallam def ne isaa raaytum saalika fa salluha ka ahdasi salaatin sallaytumuha min al maktuba. mu ne def ne yonente bi daa wax ne su ngeen ko gisee julli leen julli gi mel ne ngeen mujj a julli ci julli farata yi. hadis bi rawaahu ahmad wa nasaa'i. wa qiraatul fatiha waajiba fi rakaatayni kiltayhima. jàng ci fatiha ci ñaar rakka yépp farata la ca. kii julli nag mooy tànn ginnaaw bi mu jàngee fatiha ba noppi lan la cay teg. kii jiite julli gi moom moo koy tànn. waaw su ko neexee biral ko ñépp yi dégg njàng ma, su ko neexee yalu ko kenn du dégg njàng ma. illa an al Buxaari xaala inna al jahra asax. Buxaari yi nee na biral ko moo gën a wér. mbokk maa ngi ci arisaala, maa ngi ci julli gu am solo gu ñu tuddee salaatul kusuufu shams wal xamar. ñu ne waxtu wa mooy saa bu xewee rek ba baa muy dañ foo ko jullee baax na. waxtu wa kañ la waxtu wa mooy bu tàmbalee rek ba baa muy dañ. salaatu xusuufil xamarit misla salaati kusuufil shams. waaw buñ jàppee weer wi julli ga ak buñ jàppee jant bi julli ga ñaari julli yi ñoo yem. alxasanul basri nee na mas nañoo jàpp weer wi. ibnu abbas jamono jooju moo nekk amiru al basara, boobu mooy gouverneuru basara. ibnu abbas mu daal di génn jiite nit ñi ñaari rakka bu nekk am na ñaari ruko. waaw mu daal di yéeg nag daal ni innama salaytu kama raaytu nabi yusalli. mu ne sama julli gi ma def nii, li tax ma def ko nii laa gise woon sallallahu alayhi wa sallam def ko. Shafii yi andi na ko. sopp nañ ca a takbiiru wa du'a. sopp nañ ca takbiir allahu akbar ak i ñaan ak i saraxe ak i jégglu. waaw sopp nañ ca takbiir, sopp nañ ca du'a, sopp nañ ca a tasadduq te mooy saraxe, sopp nañ ci istixfaar. ndax yonent bi def ne inna shamsa wal qamara ayataani min ayatillah ba muy jeexal hadis ba mu ne fa ida raaytum fad'u allaha wa kabbiru wa tasaddaqu wa sallu. ngeen ko gisee ñaan leen, bàkk leen yàlla, saraxe leen, julli leen. mbokk yi benn bind nga noonu ci arisala bu ñu ko dégloo incha allah ñaar jàpp ñetti yoon danañu jéem a indi beneen bind bu bees boo xam ne bii moo cay tegee. jaajëfal ñëpp tabarakallahu di jéglu soxna yeeg sëriñ si ak seen fa rekk tey jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi ni tax yor seen i këyit bëgg la na firim fàncal xibaar yi ci tubaab, firim fàncal na ko ci wolof. ñaanal leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi nga xam ne mooy sànni wax ci jaww ji ba waa Sadio mën koo dégg, ak suñu sponsor bii di C3S. la ci bitim réew yàlla na ñëw, li ci biir réew mi yàlla na jar. yàlla na yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. ngeen àndoon ci waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. in uridu illa al islaaha ma tataatu ma tawfiqi illa billah. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.